ñu ngi nii ba tey arène nationale journée Fallou Ndiaye production mu woonu fii grand combat bi dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Bulldozer ak ki nga xamante ni mooy Caatu Yoff waaye mbokk yi ñu ngi ci 4e combat de la soirée ci diggante xale bi nga xamante ni mooy Caatu Guy gi moom moo war a dajeeg Fils de Antou arbitre baa ngi noonu ndeysaan di leen wax li règlement bi bëgg ak li muy bañ mbokk yi lii mooy lambu waaye Souleymane maa ngi nuyu mbokk yi nga xamante ni ñu ngi seetaan sunu xalaat TV chaîne bi nga xamante ni moo wër arbitre bi sofle na dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Caatu Guy gi ak Fils de Antou ñi ngi dóorante Caatu Guy gi ak Fils de Antou Caatu Guy gi ngi dóor Caatu Guy gi ngi koy dóor oho Caatu Guy gi ngi xeex Fils de Antou riposte rek wuti ko ndeysaan mbokk yi combat bi dafa mel ne nar naa gaaw Fils de Antou dóor na Fils de Antou dóor na Caatu Guy gi Fils de Antou song na ko laa ilaaha illallah Fils de Antou daan na Caatu Guy gi Fils de Antou daan na Caatu Guy gi jël bu leer nañ bu amul benn werante mbokk yi waay Fils de Antou waay laa ilaaha illallah mbokk yi Fils de Antou waay boo xoolee combat bi ndeysaan Caatu Guy gi moo ko ëpp waaye laaw la cat xale bi Fils de Antou daan na ko jël bu rëy